bismillahi irrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba nu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ànd ak moom fii ayaamihi al axira ci fanam yi mujj yi nga xam ne ci la tàggoog al umma ci zahir dellu ila rafiqil a'la. agsi woon nañ démb ba bi mu toogee di waxanteeg saaba yi wax yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ciy dégg tàggoo gi di wax ne kum ameel bor ñëwal kum masa dóor ñëwal kum masa xas nga am ci loolu naqari ñëwal kum masa saaga ñëwal yooyu yëpp mu di ko wax ca kanam nit ñi ba Omar ibn Khattab wax ca lam ca wax keroog ba nit ña ree mu tontu ko lam ko tontu woon sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu néegam ndax néegam ak jàkka ji ñoo taqaloo woon mais ci di ba seddagul ba léegi ngeen jéggal ñu léeg-léeg mu génn ilal masjidi ngir xool xeetam wi ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci xool ar rijaalu alladina ahabbahum góor ñi nga xam ne jàmbaar yi nga xam ne ku leen bëggoon la ak jigéen ñi nga xam ne moo leen formé woon sallallahu alayhi wa sallam. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ma nga naan yonent ba toog na benn bis ca minbar ba mu ne inna abdan xayyarahu llahu bayna an yutiyahu min dahrati dunya ma shaa wa bayna ma inda allah faxtaara ma inda allah. mu ne ab jaam a ngi nii boo xam ne yàlla daf koo tànnloo diggante ñaar àdduna ju neex lool wala boog àllaaxira ju neex lool. nee na waaje ne moom tànn na àllaaxira ju neex lool lu àdduna naqari Abubakar daal di jooy radiyallahu anhu ne ko fadaynaaka bi abaina wa ummahatina ya rasulullah jotee nañ la sunu baay ak sunu ndey yi yaa baax ndeysaan. Abu Saïd nee na ñun ñëpp ñu jaaxle ñu ne unzuru ila hada cheikh yuxbiru rasulullahi an abdin yuxayir wa yaqul fadaynaaka bi abaina wa ummahatina fa kaana huwa almuxayir wa kaana Abu Bakar a'lamana bihi. nee na bi yonent bi daaneele ba Abu Bakar tontu ko lii la leen yéem mooy ku leen wax ne yonent bi boppam la doon wax ak nan la Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu xamee ne yonent bi boppam la doon wax. nee na ñu yéemu ca lool waaye Abu Bakar moo leen ëppoon xam-xam ci wàllu googu moo leen gënoon a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax su yëkkatiwaan kàddoom lu muy bëgg a wax rek xaw na koo xam waaw lu muy bëgg a wax rek xaw na koo xam waaw le président waxoon ca ngóoram sa lu muy bëgg a wax rek xaw na koo xam
yàlla yàlla yokk leen wér. fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna amanna nnaasi alayya fi suxbatihi wa maalihi abu bakar walaw kuntu muttaqisan qalilan lattaqastu aba bakrin xalilan walakin ixwatun fi lislaam. mu ne ki ma gën a wóolu ci nit ñi ci ànd ak moom, ki ma gën a wóolu ci nit ñi ci jël alalam sànq ko ci samay projet mooy abu bakrin siddiq radiyallahu anhu. mu ne su ma doon jàppe kenn xarit, su ma amoon xarit ci jullit yi abu bakar siddiq lay doon. mu ne waaye aw ma ci xarit, ay mbokk rek laa ci am, ñoom ñëpp samay mbokk lañ. beneen riwaaya mu ne walakin soxba wa ixaahun wa imaan hatta yajmaa allahu baynana inda ba bàyyi yàlla dañu dajale ca kanamam. ndeysaan ci biir feebar bi nga xam ne ci la nekk nii bi mu jógee ca aj ga ba léegi léeg-léeg nit dugg seet si ko, noo fanaane mbaa yaa ngi fiix rek daal di génnaat. Abdullahi ibnu Kaab ibnu Malik mu ni Ibnu Abbas nee na ko Ali ibnu Abi Talib dafa génn ci yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi ko fekk mi ngi ci feebar bi mu ne tëll ñëpp wër ko ni ñuy def ku génn ci hôpital te bàyyi malaat ci biir. ñu ne ko yaa aba Xasan kayfa asbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nu yonent bi fanaane mu ne asbaxa bi hamdillahi baari an sant na yàlla wér na, sant na yàlla wér na. al abbas ibnu abdul muttalib daal di jàpp ca loxo bi yonent ba ne ko seetlu nga li nga wax, innaka baada thalathin abdul atha wa inni ara rasulullah sayatawaffa fi waj'i hada wa inni la a'rifu wujuha bani abdul muttalib inda al mawt. ibnu abbas wala bokk waaw al abbas ibnu abdul muttalib ne ko seetlu nga li ngay wax, kii ma gis day li ma xamoon ci banu abdul muttalib bu ñuy génn àdduna man abbas gis naa ko ci moom. ku ci masa mel ci ñoom nii mu mel tey daawoo jóg. fasab ila rasulillahi demal ca moom nga laaj ko lu xew, demal ca moom nga laaj ko lu xew. bu fekkee lu muy dénkaane la mu dénkaane ko. Aliou ne leen wallahi la in sa'alnaaha rasulullahi fa mana'naaha la yu'tinaaha annaasu abadan wallahi la as'alu rasulullahi abadan. Aliou ni Abbas li nga may laaj loo du ma ko laaj, ndax su ma ko xañee du ma ko amati, bu ñu ko xañee duñu ko amati. ba demee ci al-Bukhari jukkib juróom-ñett xatum téeméer ak fukk ak juróom-benn jàpp téeméer fukk ak juróom-ñaar foofa la wax ji nekk. al-Abbas ci wàllu alxilaafa te mooy bu fi yonent bi jógee ku koy wuutu ci yooyu la nekk, ndax moom mi ngi yëg ne yonent bi feebaram bii bu koy jël si la, feebaram bii bu koy jël si la. mu ne ndax gis na ne mbokkam yi buñ masaana nekk ci feebar bu mel nii ku ca masa toll daawoo jóg. bani Hachim comme kii mooy seen
sang di ne ci seen kanam kon war naa xalaat bu fi jógee fan la xilaafa gi di jëm daal di xool kan la ñuy proposé bu ëllëgee kon ci mbir mii nga xam ne moom la yonent bi yoroon sallallahu alayhi wa sallam Ali na ko mukk bayda anna aliyan kariha an yukallima an-nabiyya fi dalik Ali na ko mukk loolu di duñ ci waxtaan lu tax tarkal amri li jumhuril muslimina mooy la gën a jubu aliyu boo dem téere bu ñuy wax fiqhu sunna li Muhammad al-Ghazali moom it wax jii may wax nii wax na ko ca page 466 yonent ba sallallahu alayhi wa sallam mbirum bind yitteelul na ko qad hamma bi kitaabati ahdin thumma bada lahu faxtaara an yadaa al muslimina wa sha'nahu mbirum bind yitteeloon na ko ba mu nar a jël bindukaay bind wala mu bind lu waaye loolu Ali waxoon léegi tarkul amri li jumhuril muslimin mu bàyyi nit ñi yantaxibuuna li xiyaadatihim man yuhibbuun ñu samp ku leen neex ndax la yàlla noonu yonent bi laysa laka min al amri shay'un mbir mi moomoo ko ndax bu doon xilaaf ak néeg lu mel ni ab tariixa wala yooyu bu fa nit koy jóge bu ko neexee dénkaane waaw bushraakumu mansuuru qad wulliitumu sirral xilaafati mawrida damaani Cheikh Alxaaj Abdul Aziz rahmatullahi alayhi ak yeneen waaye bu dee lu mel ni ak nubuwa lu mel ni risaala laysa laka min al amri shay'un moomoo ko lañ koy wax moo tax yonent bi bàyyi leen yantaxibuuna li xiyaadatihim man yuhibbuuna ñoom ñooy tànn ku ñu bëgg waaw loolu la hadis ba waxoon halummu aktubu lakum kitaaban boo demee ci al-Bukhari ñëw leen ma bindal leen feebar bi ca yonent ba alayhi salaatu salaam kon mu ngi ko tëral ba léegi Fatima doom ju jigéen ja daal di ñëw gis ni baayam tëddee ak nim daan def ci seen diggante mu ñëw moom Fatima daan ne waa korba abata waaw daal di jooy ne waay sama baay sonn na waay baayam sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa kurba ala abika ba'da al yawmi bu tey weesoo sa bàyyi dutul sonn sa coono bàyyi tey lay yem allahu akbar mu ne ko bu tey weesoo sa coono bàyyi tey lay yem day sonn Fatima loolu la ko bàyyam wax sallallahu alayhi wa sallam Usaama moom déggoon ngeen ci bind yi weesu yonent baa ngi ko yebal ca Rome xale boo xam ne mi ngi toll ci 18 ans waaye sallallahu alayhi wa sallam defar na ko daara defar ko ba mu am yu muy bañ am yu muy rus mat sëkk jàmbaar moom tamit ma nga ca xare ba xibaari feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga leen di fekk foofa ca sàppe sa Muhammad ibnu Usaama jële ci baayam mu ne bi feebar bi diisee nit ña daal di ñëw wër ko ñu ànd ak moom na cëpp ilal madina daal di dugg si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkuñu ko muy wax mu ni cell Usaama ñoom nee nañu ñu gis ko muy yëkkati loxoom ila sama nee na boo ko yëkkatee ci asamaan sa daal di koy teg ca kawam ca kaw Usaama mu daal di xam ne kon kii daf koy ñaanal Usaama ne ma daal di xam ne kii daf may ñaanal bu yëkkatee loxo bi jëmale asamaan fab loxo ba
teg ca Usaama waaw nu toog rek wër ko ñoom ñëpp mu ngi dendeeg benn leket gu ndaw walla lu def ndox di dugal loxoom ca ndox ma di raay ca xar kanam ba naan allahumma a'inni ala zakaratil mawt allahumma a'inni ala zakaratil mawt di ñaan yàlla naan ko yàlla maa ngi la ñaan nga dimbali ma ci métitu dee bi julli jotee te mu nekk ci xaala boobu mbooloo mi julli gi jot na lu seen yonent feebar du leen tax a bàyyi julli allahu akbar am na ñoo xam ne xaala bi buñ ci tolloon boo moytuwut kenn du julli ñun bu ñuy dajal ku baax sax faat julli bu ñuy dajal ku baax sax ñun ñu bari faat julli waaw léeg-léeg sax du ñuy dajal ku mel noonu waaye ab dëj dag buñ ca nekkee faat julli gaa yi nag nekk fa ne fa ñukk yónente ba daal dem ci julli ga ñu ne Abubakar Siddiq yaay jiite Aysa ne la ndax sama baay mën naa jiite ñu ne kay na jiite mais Abubakar day yónente bi tëdd fii mu dem ca kanam jiite loolu de moom xolam dog ko may ñu ne waaw na jiite rek muru Ababakarin fal yusalli bin naas na jiite Aysa ne déet yónente bi ne ko Aysa daal di noppi yónente bi ne ko innakunna sawaa'ibu Yuusuf yéen ay àndandoo Yuusuf yi rekk ngeen nar a indi ne leen Abubakar fal yusalli bin naas Abubakar na jiite Abubakar nee nañu julli jiite na julli ga fukki fan ak juróom-ñaar wala boog fukki julli ak juróom-ñaar waaw jiite na leen ko fukki julli ak juróom-ñaar jiite na ko Abubakar Siddiq yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëdd yooyu yëpp min asaddil ayaami thiqlan alayhi fan yi gën a diis ci Abubakar Siddiq fan yooyu la te mooy jiite nit ñi te yonent baa ngi tëdd mu ne leen waawaaw ni nit di feebare ci yéen laay feebare ndax kenn laa ci seen biir waaw ni nit di feebare ci yéen laay feebare ndax kenn laa ci seen biir mu tàmbali nag di leen waxtaan yoo xam ne lam cay bañ bu ëllëgee mooy fañ koy denc ak itam nañuy jàppe fañ koy denc bëgg nit ñi sellal te wéetal yàlla dong tabaaraka wa taala tax mu nekk ci sakaraatul mawti di yëg loo xam ne kenn yëgu ko waaye teewul muy waxtaan ak nit ñi mu ci ay waxtoom yu mujj waaye mu ne laanatullahi ala al yahudi wa nasara mu ne yàlla bu yàlla yërëm yahudi yàlla bu yàlla yërëm nasaraan yi lu xew mu ne ittaxasu xubura ambiyaihim masajid mu ne ñoom dañoo jàppe xabru yu seen yonent yi ay jàkka maanaam lim bëgg mooy loolu bu ko kenn def boo fi jógee loolu bu ko kenn def bu fi jógee loolu la bëgg a wax te mu ngi ci sukuraat jamono jii mu toll li muy metti metti teewul mu dugal wax yu am solo yooyu ndax loolu léeg-léeg mu dal aw nit ginnaaw bu seen kilifa làqoo ndax yooyu mën na leen a fàtteloo li taxoon julli ñëw li nga xam ne ñooy topp bànneex ak ñiy topp bànneexu rëy
yooyu yëpp mën naa am ci ñoom. te itam loolu déviation bi muy indi ci dund gi soxlawu ko. kon bàyyi lépp di dox ni mu war a doxe lu ne ñu teg ko fa mu war a tege loolu mooy li nga xam ne moo baax ci dund gi. moo tax ca nokkeem yu mujj ya ca kàddoom yu mujj ya muy bàyyiloo xel nit ñi bi mu liggéeyee ba noppi fi ñu ko denc ak lim fi bàyyi ak yooyu niñ ko war a mën a exploiter niñ ko war a mën a dunde lu bokkut ak dundin wi nga xam ne moom la jàpp ne buñ ko defee mën naa am mission bi du jaar fa mu bëgg. moo tax ndénkaaneem ya alayhi salaatu wasalaam bi mu tollee ci waxtu wii mu toll ma nga naan assalaatu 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 wa ma malakat aymaanukum. loolu daa bokk ci kàddu yi mu mujj wax. julli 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 di ko baamtu rek ak ñi ngeen yilif. wa ma malakat aymaanukum mooy jaam ya. wa ma malakat aymaanukum mooy képp koo xam ne kii yaa ko yilif ca fa muy liggéeye, benn muy sa mbindaan mbaa muy sa emploi dafa naan lu ñu koy waxee professeur ji bi bu jubul nga jubbanti, muy sa employé boo xam ne yaa koy liggéeyloo fa mu nekk. ñooñu ñëpp bi yonent bi dénkaanee julli lam ca teg mooy sunu diggante yi rek la bëgg wax, ndax suñu rapports sociaux yi li nga xam ne moom la ci yàlla soxla jullee koy jagal. loolu la dénkaane amal ko solo lool. waaw amal ko solo lool tabaarkàlla. mu daal di jékki-jékki rek na nañ ko yóbbu ca jàkk ji ndeysaan mu war a nekk tàggoom bu mujj digganteem ak waa jàkk ji. mu jóge nag Aïcha te mooy fee mu tëdd tey ñëw ci jàkk ji daal di jiite nit ñi mi ngi toog moom Aboubacar taxaw lum def Aboubacar jottali ko nit ñi te mooy bi Aboubacar tàmbali di julli rek la daal ne tëll ca jàkka ja. Aboubacar daal di dellu ginnaaw tuuti yonent bi alayhi salaam ne ko taxawal fi nga taxawoon. mu taxaw moom ci càmmooñ mu toog ci càmmooñ Aboubacar daal di ubbi fa laaya ja Aboubacar yemoon mu jële fa. Aboubacar di roy ci yonent bi, nit ñi di roy ci Aboubacar Saddiq radiyallahu anhu. Imam Ahmad nettali na hadiis boobu ak Ibnu Maaja. julli googu daw yaram lool kon waxtu yooyu yëpp Aboubacar Saddiq moo doon jiiti nit ñi ba suba wala fajaru bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccub liggéey. waaye lépp rek yonent bi xolam baa ngi wékku ci xeetam bi sallallahu alayhi wa sallam ak bu ëllëgee nu ñuy def. waxtu yi nga xam ne moom moo mujj ci dundam mu feebar bu mel nii ba noppi di ñëw ci jàkk ji ñëwin wu mel nii, loolu war naa jàngal waa jàkk ji, war naa jàngal xeer yi ñoom ñëpp taxawaay bi mu bëgg ak ni mu bëgg ñu mel ko. bis bi nga xam ne ci la génn àdduna fajar ga julli si na ñu ngoog yonent ba alayhi salaatu wasalaam rido bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak nit ñi
rido booba daal di mureeku keroog tuuti kon nit ñi duñ julli luñ xam ndax ma nga ca néeg ba di leen bàyyi xel ñu ne ca jàkk ja du julli tisbaar mu joxoñ leneen continuer leen seen julli gaa yaay ba ñuy julli ndeysaan ma nga tëdd ca lal ba waaye gis niñ joxe julli xel mu daal di muuñ alayhi salaatu wassalaam Anas mu ne maa raaytu rasulallahi ahsana hay'atan minhu fi tilka saa mu ne keroog na mel doomu aadama mosu koo gis ci rafetaay ci jëkkaay ci waajaay ila rafiqil a'la waajaay wu jëkk ndax mu ngi ci waxtoom yu mujj mu daal di delluwaat nit ñi delluwaat seen barab jàpp ni kii kon wér na pelek bu fi jógee di daal di jóg rek ñëw ci sunu biir loolu bokk na ci li dalal xelom Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ci sëriñam boobu nga xam ne moo tëdd nale Aïcha mu ne mu jóge ci jàkka ja ñëw sama néeg daal di jël mbàjjam daal di tëdd mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam fi ayaamihi al axira ginnaaw bi rabiil awwal jeexee ak rabiu thani mi ngi nuy tàggu sunu yaram daw nun ñépp tabarakallahu dañoo agsi nag fi ñu war a yëkkatee jotaay bi ndax suñ mbokk yi xër ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar tubaab firiñ fàncaloon ko ci wolof ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillahi arrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada alyawm wa xayra ma ba'd wa naudu bika min charri ma fi hada alyawm wa charri ma ba'd wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni koy baaxoo di defee fajaru ajjuma waxtaan lu jëm ci ilallahi ibadallah di madaariju saalikiin téere boo xam ne ibnu xayyim al jawziya al imam moo ko bind ci di ci firi surat al fatiha tuddee ko manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in def ko ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi yar jikko xam-xam bi yar ruux xam-xam bi yar bakkan te xam ngeen ne texeeg nit yàlla nga ko gàll ci nam yare bakkanam ñax gaa texe yàlla nga ko gàll ci nam sàggane bakkanam qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha looloo tax muy bind yu am solo sunu mbokk mële ca Lamp Fall Serigne Khadim Ndiaye ci yu mel noonu lay jàngale ba ñu tuddee ko xam-xam boobu wala ñu ko koy dàkkantale Khadim Ndiaye tasawuf yal na ko yàlla yokk wér àndoon nañoo ak yéen ba àgg ci wàccuwaayu 27 station 28 professeur Djibi 27 jéego yooyu nga xam ne moom la nit ki di séqi jëm ca boroomam subhanahu wa taala tuddaloon nañ leen jéego yooyu ya nga xam ne moom la tàmbalee ak ya ci jiitu tàmbalee ko ci ñeent yi nga xam ne ñooy
laltaay yi mu di al yaxasa muy yeewu, al fikra muy xalaat, al basira muy xam, al azmu muy dogu. boobu ca lañ mbokk mi ñëwee ba agsi ci ñaar fukkeel ak juróom-ñett ci jéego muy asabru te mooy muñ. ñëwoon nañoo gi yéen ci wàccuwaayu muñ yooyu ba agsi ci tomb yi nga xam ne wala xeeti muñ yi nga xam ne am na ci alxuraanul karim ba limoon ci fukk ak ñaar. war a wéyal tomb boobu incha allah ñëw ci fukkeel bi ak ñett. fukkeel bi ak ñett mooy su fekkee jàpp nañu mbaxana mooy al ixbaar annahu innama yantafiu bil ayaati wal ibar ahlu sabr. yonent ba sala wala bokk laay ji day jàngale ne ñi nga xam ne ñooy jëriñu ci wàllu kaawtee fi yàlla di wan ne mooy yàlla, ña koy jëriñoo mooy muñkat yi dong. moom la waxoon Muusa ne ko an axrij qawmaka min adh-dhulumaati ila an-nuur wa dhakkirhum bi ayyaamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. mu ne ko génneel sa nit ñi min adh-dhulumaati ila an-nuur. comme ni koy wax saa su ne nag Moussa ab politicien la woon ndax mission politique la ko yàlla joxoon. yàlla ne ko génneel sa nit ñi ci lëndëm yu bari yi nga xam ne ci lañ nekk, génneel sa nit ñi ci crise yi nga xam ne ci lañ nekk, crise avec S professeur, ilan nuur jëme leen ci développement. loolu la yàlla santoon Moussa, génneel sa nit ñi mina zulumaat ci crise yi ñu nekk. loolu tam mooy taxawaayu politicien mooy lan bu ñëwee fexe ba nit ñi crise yi nga xam ne ci la ñu nekk ñu jóge ca dem ci développement jërul es. moo tax alxuraanul karim du ko def pluriel, singulier rek la koy def, mina zulumaat ila nuur. sunu borom ne ko nag wa zakiruhum bi ayaamillah, nga fàttali leen fan yàlla yi. mu ne ko en tant que politicien nga fàttali leen fan yàlla yi. politicien léeg-léeg mu yendu ci fan yoo xam ne fan yi mbumbaay rek la ak dóor pooj, waaye léeg-léeg mu yendu ci fan yoo xam ne fan yi analyse rek lay doon ak xuloo. loolu mënut a ñàkk ci politicien. mu ne ko nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. yooyu yàlla lay doxal mandarga la muy wan képp koo xam ne muñ kët nga tey sant yàlla ci la lay jàngale yi ngay jàng yépp. moo tax ñaar yooyu baax ci politicien, muñ ak sant. muñ ak sant. mu waxaat ci ahlu saba fa ja'alnaahum ahadis wa mazzaqnaahum kulla mumazzaq inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur. ahlu saba foofu nga xam ne fi la reine dëkk, la reine de Saba defe naa noonu lañ koy wax. bu fekkee nun la baax na bu dul noonu nga jubbantil ma professeur ndax yéen a jàngi woon mbindum càmmooñ. ñooñu yàlla mu ne ñu def leen léegi ñu raaf ba dañ leen di waxtaane léegi. fa ñu toogoon toogatuñ fa, la ñu nekkoon nekkatuñ ko, nañu meloon melatuñ ko. léegi daal la des mooy ñu leen di waxtaane ak di ca teg ndeysaan. yàlla mu ne wa mazzaqnaahum kulla mumazzaq, ñu xàjjale leen xottite leen ba ñu tasaaroo ba jeex takk. yàlla mu ne loolu màndargal moo xam ne day wan li kulli sabarin shakur. mu nga kon muñ kata ngoog ba tey mooy jàng ci loolu. boo demee ci suratu shura saar wi nga xam ne moom lañ tuddee démocratie ci alxuraan, ci maanaa mi nga xam ne moom la ko diine xame, waaye du maanaa mi nga xam ne moom la ko tubaab yi xame. ndax ci wàllu
àdduna doxalin yooyu moom foofu démocratie amu fi baat bi rek moo fi nekk baat bi rek moo fi nekk baatu démocratie moom mi ngi fi waaye nag jëfin wu moom tabarkàlla mën nga ne da ngay génn Afrique door koo gis waaw da ngay génn Afrique door koo gis mu ne wa min ayatihi aljawaari fi lbahri kal a'lam in yasha yuskina riyah aw riih fa yazlalna rawakida ala dhahri inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur muy daa bokk ci lii wane ne yàlla batu yi daw ci kaw géej mel ni montagne loolu ci kiimtaan yàlla la bokk boo ñëwee fii ci port bi léeg-léeg ñu wan la fi bato boo xam ne bii da nga naan déedéet bato bi moo ëpp ñaari kër te it bato bi day def ay conteneur yi biir gi lu nee ngi ci bato bi déqeeg moom Europe mbaa Amérique mbaa Asie di ko dox ak ci kaw ndox mi ba agsi fii te yàlla nee na su ko neexoon yuskini riix mu téye ngelaw li ndax bato ngelaw a koy doxal ñaari ngelaw lenn li mooy moteur su boobaa ngelaw la lenn li mooy ngelaw li nga xam ne mooy upp yooyu ñuy aj ca kaw su boobaa ngelaw la xeet yooyu mooy dawal bato moo tax suñu borom tudd ci ngelaw oto yi nga xam ne moom la ñuy war it di xëy di liggéey di wàcc di ñibbi wala di génn ci dëkk bi di dem ci yeneen dëkk yi oto yooyu it ngelaw rek ngelaw a koy dawal ndax moteur bi ngelaw la waaye pneu yi itam ñeenti pneu yi bu ci nekk da nga ciy def kilo ngelaw ak liibar am na ñuy dem ba def ñaari kilo ngelaw def ko ci pneu bi yéeg ca yàlla nee na su ko neexoon ngelaw yooyu mu téye leen bu leen téye woon tabarkàlla àdduna tukki mu ne inna fi zalika la ayatin loolu war naa woon nit ni yàlla rek a yàlla kon buntu boobu nga xam ne mooy asabru muñ ko di ñooy xam ñett yooyu muy tomb fukkeel bi ak ñett ci xeet yi nga xam ne mooy xeeti muñu ci alxuraan fukkeel bi ak ñeent al ixtibaar bi an al fawz al matlub al mahbub wa najaatu min al makruh wal marhub wa duxulil janna innama naalahu bi sabri sunu borom mi ngi nuy wan ne nit ki li nga xam ne moom la bëgg ci àdduna bëgg ko ca àllaaxira jafeñ-jafeñ yi fi nekk yépp mu mucc ci tiitaange yépp mu mucc ci ëllëg mu dugg aljanna yooyu yépp nitam ko mën a amee ci muñ alxuraan ngi wax ne wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar sadaqallaahu l-aziim yawmal xiyaam bu nit ñi duggee aljanna malaaka yi dañuy dugg moom min kulli baab ndax malaaka badge la yor malaaka ci aljanna malaaka du def lu koy dugal aljanna mbaa lu koy dugal sawara déedéet ñoom yawmal xiyaam ci biir aljanna malaaka yëpp ay badge la ñu am moo tax yadxuluuna min kulli baab bu amee badge fii ci palais bi palais président yàlla na ko yàlla yokk wér booy dugg kenn du la wax da ngay ñaan audience déedéet badge bi ngay wane rek badge dem na léegi ba yéeme lool tabarkàlla ci barab yu baree bari yoo xam ne sa badge moo lay ubbil sa buntu xam ngeen ne léegi-léeg nga dem ci barab sa badge moo lay ubbil buntu bi nga xam ne ci ngay dugg badge yooyu moom la malaaka yi di am su ëllëgee bu yawmal xiyaamate ci aljanna ja léegi nag yadxuluuna min kulli baab bu ñëwee nag naan salaamun aleykum yéen day am ngeen jàmm salaamun aleykum am ngeen jàmm xam ngeen lu leen may jàmm ñu ne dee mu ne bi ma sabartum muñ nga ngeen muñoon moo leen may jàmm ji fa ni'ma uqba daar aljanna neex waay sadaqallaahu l-aziim ngeen jéggal ñu ci tabaarkalla yooyu fukkeel beeg juróom ci xeeti muñ yi mooy annahu yurisu saahibahu darajatal imaama nee na koo gis mu jiite muñ a tax mu jiite
ku muñul di jiite kenn koo gis mu jiite la tax mu mën a jiite mooy dafa muñ Cheikh al Islam ibnu Taymiya rahimahullah wa qaddasa ruuxa daana wax ne bi sabri wal yaqiini tunaalul imaama fi diin mu ne ci muñ ak wóolu yàlla ci la nit di amee njiit ci diine allahu akbar ndax obstacle yi nga xam ne mooy gàllankoor nit bu ko jéggee rek nekk imaam waaw doomu aadama bala ngay jiite dafa fekk danga muñ te am yaqiin moo tax bu njëkk lu nit mas a nekk daf cay toog rek xaar ca yàlla xam naa moo tax waa xaar yàlla tudde seen quartier ba xaar yàlla